Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. La ilaha illallah, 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 la ilaha. ku fi mos a nekkal sëñ Modou Mbodj gërëm ko magam ñi doon sëñ Modou Mbodj ñëpp gërëm ko ñun ñii di doom daa bokk ñun gën a tax a gëm sëñ Modou Mbodj ndax xamuñ moom lenn boo xam ne bii looy naqari nit ki fekk nii kon nag na nga ko ñaanal ba fu mu bëgg àggale yoon maayel bii mu àggale ndax koomul benn ayib a ngi barki Cheikh di ko topp ay kilifaam ni mu ko war a topp jërëjëf man loolu ni ngeen waxan fee moom sant nañ baax waaw sama seet na bi waxtu yi moo xam kenn ku ne daal day mel ni xaw a nuróo lépp jëf yi waaw day mel ni li ngeen wax si moom da ko nuróo jëw waaw ndax fi mu ne dee wax lépp waaye du ñoo ko xaw a nuróo maanaam sëñ bi ni nga wax gën a wér gën a dal àgg na foo xam ne ñu si faa àgg te ñoo ngi soog a tàmbali loolu nag doy naa sant yàlla waaw àgg na foo xam ne moom mosu faa àgg moom kon nag na ngeen ñu ñaanal rek yokk ba loolu yu gudd xéewal yu yokk liggéey bi jëm kanam defal ñu loolu sëñ Fall dafa wax loo xam ne man dama cee soññuwaat te jàpp naa ne doy na sëkk soññuwaat ndax maam Seera Fall mii nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi Ahmadul Khadim mi mu koy liggéeyal mu digaloon ko mu di ko def Ahmadul Khadim moom mooy doona yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis boo xam ne màgg ko rendi da ngay jéggi farata yi bu jeexee ay avion ñooy duy xare ya di ko yóbbu ci ay réew wax may dëkk ñooñu di ca xéewlu te soxla ko man bi ma nekkee kër sëñ Mor Mbaye sa njaarim daanaa ci lekk nga xam ne lii bi Màkka la jóge ci bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge waa Sëriñ Touba doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor di weer wi nga xam ne alxuraan ji wéttalam ci la wàcc kon weer woowu war na cee am xéewalam yokkoo ci noo xam ne te ñooñu kat pétrole moom lañ yaakaar ñun Sëñ Tuubaa lañ yaakaar ñooñu pétrole la tax ñu mën loola de ñun Sëñ Tuubaa lañ am loolu sëñ Xabaan waxee am déet waaye bi ñu war a santé yéen ñu ko gën a xam waaye bokk nañ ci yi mujj a wax dégg naa daan wax ne bokk na ci bunt yi fi des joxew ñam ak ñime tuuma te ku dem si Masalik xool la sëriñ bi wax si joxew ñam kon sëñ bi bunt bi bu nu ko Maam Seera Fall bàyyee ñun war nañu sant am déet sëñ La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer